waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu di leen ziar man c'est Mohamed Daf. Mohamed Daf. waaw dëkk Grand Yoff. d'accord JPS Grand Yoff laa bokk. d'accord Mohamed ñu bëggoon xam kañ nga génn fi nga xamante ni rek mooy 100 mètres ci détenu yi nga xam ne dañ leen jàppoon. maa ngi génn vendredi ay 18h50. nga génn 18h50 waaw 19h yooyu. d'accord def nga fi combien de temps. Ben j'ai fait 164 jours de prison daanaka 5 mois 11 jours. 5 mois 11 jours. waaw 31 août lañ ma jàppoon. 31 août. waaw. lan nga defoon bañ jàpp la. Ben amaana man moom daanaka du ma activiste sax mais je suis sonkiste pur et dur bokk Pastef. pour Grand Yoff mais je m'affiche pas trop même parce que dañuy du ma militant du ma sympathisant romb naa yooyu je suis sonkiste pur et dur. mais ben ay tuuma rek ñu ma tegal ben jàpp ma mais sant yàlla bu ñu duggee kaso. yan tuuma la. ay tuuma ay ben attentat terroriste ay acte majeur à compromettre l'action mooy loolu daal sécurité publique et tout ça. da nga daan dem ci manifestation yi. ben manifestation yi pacifique dama doon dem. manifestation yi boo xoolee yu ñu xeex xanaa Adji Sarr bi bu 21 mars 2021 laa fa mujj laa demoon. ak bu ñuy lever barrière Sonko bi kese. d'accord waaw mais mosuma dugg ci yooyu noonu. mais daan nga sànni xeer. mosuma sànni xeer. soo sànni xeer alors fan lañ la jàppee. ben man je suis éducateur de foot je suis coach. coach amaana ben waaw coach j'ai plus de 80 quelques jeunes. en même temps je suis technicien en génie civil. ben vous savez si biir ma jàpp sama terrain ma fekk ma amoon match teg samay balises pour booy bu ñu entraîné ñu fekk ma fa xam nga. may jëlee ay dossards jël vélo wàcc tali bi 6.9 bi xam nga gars yi intercepté ma. waaw noonu la ñu ma jàppee daal. dañ la xàmmee woon. xaw ma mënu ma leen ma jàppee. en tout cas loo leen wax. mënu ma jàppee ñu ma jàppee bu ñu jàppee waxuma dama leen laaj yéen ñi foo leen jugee. heureusement j'étais un peu dama xawoon tiit parce que dama teel ma gis auto police bi. bu man ay nervi lañ. mais ba gis auto police laaj leen ñu ne ma police centrale ma ne ok. après ñu yóbbu ma ñëw ubbi sa kóol ma coopéré. dem police centrale ben def fa jeudi soir vendredi samedi dimanche lundi férié parce que màggal Tuubaa bi la. mardi ñu déféré ma xamoon naa dama bëgg a bu ñëwee ba wax ma ne ko non dañ may déféré. alors lan nga dund ci kaso bi loo xamante ne marqué na la. ben la cohésion sociale la solidarité entre manifestants. surtout ñu bokk si ñi nga xamante dañoo gëm idéologie Sonko bi. waaw foofu maanaam tu manges à ta guise. lekk bi moom macha allah manifestants yi seen biir kenn xiiful kenn magul. waaw te dafa créer benn cohésion sociale familiale bu dëgër parce que même bu ñuy génn sax bu may génn sax man taxaw naa mënumaa génn bëgg naa génn bëgguma génn. lu tax. lien fraternel yi. dañuy jug yuuxu woy gars yi ñu kontaan pour ngay génn. ndeysaan mais tu es ému xam nga. parce que doo bëgg a génn bàyyi leen fa doo bëgg génn bàyyi leen fa moo dal ñu bëri. parce que li nga fay dund la. xam boo dundee benn fan ak nit ñaari fan ngeen bokku lekk bokku naan bokku lépp. kooku bu yàggee da ngay xam ay jikkoom. waaw man moom j'étais un peu chaud mais ba sant yàlla quoi. waaw. ban chambre nga nekkoon ci biir. 46. 46. waaw. chambre 46. 46 ak par rapport à yeneen chambre yi si mooy ba bu may dugg kaso chambre 9 laa commencé. j'ai fait là-bas presque 11 à 12 jours. heureusement que ben parce que li nga fay dund la. xam boo dundee benn fan ak nit ñaari fan ngeen bokku lekk bokku naan bokku lépp. kooku bu yàggee da ngay xam ay jikkoom. waaw man moom j'étais un peu chaud mais ba sant yàlla quoi. waaw. ban chambre nga nekkoon ci biir. 46. ñaata détenu ñoo nekkoon ci biir. 46. waaw. chambre 46. 46 ak par rapport à yeneen chambre yi si mooy ba bu may dugg kaso chambre 9 laa commencé. j'ai fait là-bas presque 11 à 12 jours. heureusement que ben y avait benn garde bu moo ma muté yóbbu ma 46 moo yóbbee 46 ma nekk fa presque lu des yëpp mais en tout cas j'ai fait 164 jours de prison. alors li ñuy wax ci chambre 9 ndax am na ndax dañ naan moom moo gën a dangereux. waaw chambre 9 bu ñu dafa dangereux c'est parce que foofu xam nga y a tellement de monde façon bu ne moo fay nekk xam nga façon bu ne di nga gis façon bu ne mënoo wax délit yi xam nga bëgg na crime yi bëgg na. ku ne lañ fiy indi. reykatu nit yeeg manifestant yeeg violeur ku ne am na. loolu la ak tamit feesaayu kaso gi doo xam parce que ku nekk ak jikkoom. nga am ay problème mooy 9 ak 10 foofu la ñuy wax mais danger bu ñuy wax. parce que tamit les gardes sont tout le temps à côté. gardes yi malgré tout le temps à côté foofu boo fa xeexee dañ lay wulli. am na ñoo xamante ne sax xam nga mënoo ko di wax mais en tout cas administration pénitentiaire man de mon côté je les remercie maa ngi sant di leen gërëm en même temps yàlla daf ñu dimbali. directeur bu bees bi fi nekk loolu foog ma wax ko. wax dëgg yàlla liggéeykat la. waaw parce que am na yu bëri yu mu ñëw changé man bu may am 16 jours la ñëw bees mu ñëw ndox manqué mu indi fa ay mbànn yu bees dàmbaloo yi mu changé ko fexe ba lépp xam nga
dañu manqué woon jëm te daan na recevoir nit ñu bëri ku am problème mu recevoir la ba récemment lundi passé ticket yi dégg ngeen 1000 francs la woon mu def ko 500 waaw mais wax dëgg yàlla bu ñu amee directeur bu mel nii nañ ko sant gërëm ko dañ koy sant di ko gërëm parce que moo apaisé situation bi même nit nañu keroog moo ko apaisé waaw man dama côté xaw ma turam xaw ma santam bilaay walaay mais je dis bravo ñu ko ne sujet lancé Sénégal loolu lañ soxla ay liggéeykat soxla ñu ay tappalekat ak ay njuuj njaaj ak yooyu noonu il est temps nag ñu xam nga dëkk bi changé ñëpp nekk si jàmm waaw te tamit dégg na li ma gën a métti Médina bi daanaka ben c'était une frustration par rapport à ce que Macky avait dit Macky dafa ñëw ne day reporter élection yi am ñoo xam ne dañuy frustré xaw a yëngal gësam yooyu mais heureusement tout est rentré dans l'ordre c'était 1-2 jours après nag ben ku nekk dafa doon jël ay sécurité am muy garde yi muy ñun toog nañ presque ay 5-6 jours génnuñu loolu la woon mais tamit baaxoon na si climat social bi parce que kaso gi mënoo fi génn quoi que tu fasses mënoo fi daw génn mënul nekk waaw frustration mën na am mais da ngeen di dal boo dalee yàlla may lu moo ngi nii ñu ngi génn ndànk-ndànk sant nañ yàlla ba lii am moo ngi am yàlla nag wëy ak jàmm waaw Aïcha c'est ça mais lan moo tax tout le temps rek bu ñu accueillir fi benn détenu moom dafa am problème bi nga xam moom la ñu dund ci biir on fait tout à fait le contraire da nga ñëw nga ni mbégte la parce que bi ngay génn t'avais même pas envie de nga génn non bu ma ne non tu sais man yàlla dafa ma dimbali yàgg dama nekk ay xale yow nekk éducateur de foot en même temps yàlla dimbali na ma benn côté psychologue damay xool nit xam ba ca gis naa ni foofu maanaam nit ñi bonuñu seen xëy na am na luy xew mais nit ñi bonuñu bilaay walaay doomu aadama bonuñu àdduna moo yéeme rek seetaane bëgg doole mais bonuñu da nga gis koo xamante ne day def ñu ne wàng mais après da koy rëccu ay def yu gaaw mais da koy rëccu moo tax su ma yëgoon ñu war koo moytu waaw xëy na tamit boo xoolee benn côté li ñu amoon ñun ñii ñëpp li ñu defoon ñëpp baal nañ ko am ñoo xam ne dañu leen dóor ci yenn kaso yeeg tout ça mais ñun baal nañ ñëpp bilaay walaay j'ai pas subi de torture à part que am na loo xamante ne je vais pas dire torture morale yooyu noonu xam nga duñu kii mais quoi qu'il en soit am na ñu jot a dóor bu ñu leen jàppee si manifestation yi ñu fekk si manifestation am na ñu jot a dóor mais ñoom ñëpp baal nañ ñëpp bilaay walaay. alors de retour tey sa relation ak xale yi nga xamante ne yaa nekkoon seen coach. xale yi daal man na sant yàlla mbégte démb rek dañ ma ñëw sargal j'étais ému damaa mujj jooy terrain lañ fekk ñu xale yi lépp sama biir terrain am na koo xamante ne dara mu ngi fi taxaw ci yéen seen collègue la man ça fait 30 ans maa ngi dëkk si benn koñ 13 ans 11 ans maa ngi si coaching waaw football moom ñëpp a fi mën si xam parce que ci laa xamee ñëpp amaana tamit kon foog ma delloo xale yi seen activité yi je vais les reprendre de part côté yëpp waaw même sama côté liggéey je suis entrepreneur en génie civil compte exercer tamit lu ma doon def doo delluwaat ci question bi parce que dégguma bu baax waaw gisuma ko banditisme boobu ngay wax gisuma ko xëy na yenn chambre yi la nekkuma fa woon man maa ngi woon chambre 46 foofu jaamu yàlla fa nekk chaque lundi dañuy wàccee kaamin 9 amoon na banditisme bu amee banditisme tamit si yenn booy la par rapport à ce qu'ils ont vécu parce que am na ñoo xamante ne franchement ils vivent pas avec leurs parents boo dundee sa papa ak sa yaay nga génn dugg ñoom ñoo fii xëy na fii seen kër la ñoom nekk fii moo gën a nekk si mbedd mi yenn booy yi mënu si ñaax ay tête brûlée loolu daal laa xam mais banditisme bu ñuy wax man gisuma ko waaw gisuma ko ci biir waaw te tamit fii da ngay defaru fii mënoo fi yàqu boo fi yàqoo yow la neex fii boo fi duggee normalement da nga war a gën a defaru waaw am surtout boo impatient da ngay gën a dal waaw waaw léegi man mi di wax yow man tuxkat laa damay tux cigarette mais dama nafs laa topp kese loolu kese laa du leneen yaay defar sa bopp yaay kii sa bopp wala boo bëggee def lu bon da nga koy def kenn du si dimbali man tuxkat laa man mooy gis dama doon tux mooy ci biir damay tux waaw kese mais quoi qu'il en soit administration pénitentiaire bi dañu jël ay mesures adéquates am règlement intérieur si biir chambre yi dóorante sax boo dóorantee dañ lay punir moo tax yu si bëri amul woon ay saar ak lépp waaw am na nag ñoo xamante ne seen liggéey la ñuy def am ñoo xamante ne nag romb nañ seen liggéey waaw mooy côté yëpp nag ci garde tout
mais li si mën am mooy en tout cas climat social bu nekk si biir kaso gi wax dëgg yàlla bu leen ko jàpp man ku dugg kaso moo xamul mais climat social bi fa nekk wax dëgg yàlla man xamuñu li ma foogoon dama jàppoon ni xam nga day am affaire de gangsterisme ak tout ça mais yooyu yëpp fekk ñu si. macha allah waaw ñu ngi lay te jaajëfal. wax dëgg yàlla man mi di wax ak yow je suis chaud man dama tàng jër am na waxee sax dama lay ñaanal. ci néegi tëddaay bi sax dafa doon métti des fois ma ñaanal gars yi chef sax dama ne bàyyi saaga bi man dafa ma doon dal. parce que da ngay wax ma ñaanal waaw. merci beaucoup.